المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi noo ngi amaat mbégte di toog ak yéen ci jataay bi nga xam ne digoon nañ leen ko ci annonce yi ngeen doon seetaan ci fan yi te ñu duppee ko jataayu ëttub murit jotaayu atu murit mu di programme boo xam ne seen télévision Lamfal TV am jëlal na leen ko ngir mu wuutu jotaay yi ñu leen doon amal ci koor gi te tudde woon ko ndogul Touba. nu am mbégte nag tey jii nekk ci ëtt bu am solo di ëtt boo xam ne ku fi dàkk ñaari ngërëmul yàlla mën nga ko fee jëlee mu di ngërëmul yàlla Cheikh Abdoul Ahad ak ngërëmul yàlla Cheikh Salihu Mbacké. ëtt bii de ëttub sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad jëwriñu Xudaamul Xadim di doomi Cheikh Abdoul Ahad waaye di taalibeb sëriñ Saalihu Mbàkke ginnaaw bu ñu ko siyaaree jaare la sunub siyaar ci moom mu jàll ci sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëriñ Abdoul Ahad gépp moom it mu jàll ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu yoonu murit gépp bokk yi ñu am mbégte tey yi toog ak sunuy kilifa te nu ràññi ci sëriñ Modou Mamoun Sarr moom Baye sëriñ Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka mu tarbiyoo ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sëriñ Modou Mamoun Sarr way juróom Baye sëriñ Sarr mooy ki sëñ Touba njëkkee te tudde ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba waaye ñu feggoo ci ak sëriñ Modou Gueye moom sëriñ Bassirou Gueye borom Wurkoñ sëriñ Bassirou Gueye ku ko xam taxawaayam bu ràññiku ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Touba Xaadimu Rasul waaye mu bokk ci njabootu sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jox boppam sëriñ Touba loolu li muy misaal bokk yi mooy ëttu murit des cee mën a jànge lu bari ci taarix ndax sëriñ Modou Gueye mi ne ci loxol ndijoor dend ak sëriñ Amsatu sëriñ Modou Mamoun Sarr mi ne ci loxol càmmooñ dend ak sëriñ Amsatu seen ñaari maam ya ñoo jaayantandoo ak sëriñ Touba ca ba mu woteegul muy kero bi sëriñ Touba sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali di ko yónni ci tey ba Dakar mu di fa fekkit man du mémoire te doon wëla réew sëriñ Adama Gueye sëriñ Touba daan jaar mbaabu di gis sëriñ Adama Gueye di ànd ak moom di ko gunge muy dem tey ba Dakar ak ñëw te booba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi ngi fi fekk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jeexal taali doomi soxna yëpp ba xëy takk ak laxasaayam nag Ibrahima Sarr lu mat a xam nga ko li des mooy am ngërëmul yàlla kay wuti ko la ko jox xëya nag Kajoor ñëw fekk si wala réew wi di sëñ Adama Gueye ne ko li ma tax a ñëw tey mooy damaa bëgg nga ub téere yi ma ub téere yi ñu wuti kun jox ngërëmul yàlla mu ne ko am naa fi ganuk tukkulóor gu fii faral di jaar di jógee Mbàkke Kajoor di dem tey ba Dakar da ngay bàyyi ba mu jaar fi nga seetlu ko ba xam sëriñ Touba jaaraat fa jaar mbaabu fekk fa sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Gueye ñoo ànd ak moom gunge ko tey ba Dakar ba nu jógee tey ba Dakar nag ba dellusiwaat ci àll bi sëriñ Adama Gueye na sëñ Touba sama mbokk mii de Ibrahima Sarr la tudd Kajoor la bàyyi ko Njàmbur la bàyyi ko li doomi soxna baaxoo def nag def na ko ba taal jàngu yu bari weex na ci poojam tey yéen nag daa ñëw na ma ngërëmul yàlla laa bëgg te daa bëgg a ànd ak man wuti ko ñu la doon laaj ndax yow ngërëmul yàlla fun ko mën a jële mu ne leen ngërëmul yàlla la li koy maye day laaj jébbulu ñoom ñaar ñu ne ko luy baatub jébbulu Sëriñ Touba wax leen baat yi ni muy demee wax leen it sart ya ca tege sëñ Ibrahima Sarr na ko ndax sañees na ko def ci yow mu ne ko soob na yàlla sëñ Ibrahima daal di laqar ci mbalaan mi mu laxasaayoon ni mag ñi daan def lalal ko sëñ Touba ci suuf sëñ Touba àgg ca suuf sëñ mu daan ne bisimilah sëñ Ibrahima Sarr na sëñ Adama yaa ma ko woon jébbulul sëñ Adama ngay jébbulu
sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jébbulu ñu ne ko dak jaayante dëpp da cee bokkut moom jóge na njàmbur man bàyyi naa samay bokk li ñu fas yéene def mooy ànd ak yow sëriñ Tuubaa na leen damay surga bu ne ci kanam njaatigéem ñu ne ko kon nga am surga boo xam ne day am surga am njaatige ñoom ñaar ñu ànd ak moom ñëw ci daara sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te booba sëñ Tuubaa wootee gut sëñ Mbàkke demagut àjjana kon ñoom bokk nañ fi ne ñu defee ne dañuy jàng ci daara ji waaye boobu Seyxul Xadim rek leen fi andi woon ñu ànd ak moom ba dogalub yàlla ñëw ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëñ Tuubaa woote ñoom ñaar ñu àndaat jaayante nañ jaayante woon kon seen toogaay bii dend ak sëriñ Amsatu yaakaar naa ne bitiw ja fay na mbaal ja ca démb rek la woon kon nag ñu dend ak sëriñ Abdou Lahad Jaxate sëriñ Abdou Lahad Jaxate di turandoo Cheikh Abdou Lahad jànge alxuraan ci loxoy sëriñ Souhaïbou tarbiyoo ci loxoy sëriñ Saliou yaakaar naa ne loolu day na maxaama mu rëy waaye ñu feggoo ci ak sëriñ Saliou Saw sëriñ Saliou Saw di jëwriñ ca Daaru Rahman wala dëkk yu bari ci Xelkom ak ndawam ba nim xëyee soqi ko ak bijaaw génnut loxoy sëriñ Saliou waaye ñu feggoo ci ak sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëriñ Amsatu sëriñ Maxtaar Kebe di jëwriñ ci kër sëriñ Saliou ak bokk yi nga xam ne ñi ngi ci sunu ginnaaw te mënee suta tudd ñëpp ak kuréelu xaside bii nga xam ne sëriñ Moodu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo leen fi yabal ci kër magam sëriñ Amsatu ñu ànd ak ñun ci jataay bi incha allahu rabbi bokk yi ñu bëgg a ànd ak yéen nag ci waxtaan woowu sëñ Maxtaar ginnaaw bu ñu la siyaaree nuyu la dañoo bëggoon rek Cheikh Abdou Lahad sëriñ Touba am na lu mu waxoon ci aw turam waaye damay wax toujours ne sëriñ Touba yàq yi ko yàlla jox te muy wàlli yu jëkk ya ak lanbiyaa yu jëkk ya ak xutbu yu jëkk ya ak axtaab yu jëkk ya yëpp mooy ñi ànd ak sëriñ Touba ndax loolu sëñ Moudou Moustapha moo ci joxe seere su leer keroog ba sëriñ Mëndumbe wàccee ab liggéey mu di ko taxawee dafa ne axtaab yi àndoon ak sëriñ Touba moom Mëndumbe mee ci mujj kon xam na ni àndoon ak sëriñ Touba yoruñu woon cër yu ndaw Cheikh Abdou Lahad sëriñ Touba moo waxaloon boppam maam Cerno Ibrahim borom Daarul Muxti keroog ba mu jógee gànnaar jëm si Ceyeen Jolof la ko ne sama borom daf maa joxoon ay yàq ca gànnaar ma doon ko jëli te loolu dafa bokk ci li sëñ Touba ñaanoon bi mu nekkee ci géej gi ñaanoon na suñ borom na ko bëgg naa tudde Aminatu mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doom bëgg naa tudde Abdullahi mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doom bëgg naa tudde Seydina Ibrahima mii xalilullahi bëgg naa ko tudde doom te su ma sañoon seeni wayjur nit ñu weex la ñuy doon loolu yàlla may ko sëñ Touba moo tax ba muy dem gànnaar mu ne ko yaakaar na sama dem ci géej gi ak sama dem gànnaar bokk na yow waru nga ba mu demee ci géej gi la ko suñu borom jox soxna Hadiyu mu am ca Aminatu tudde ko soxna Aminata mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko soxna Fatimatu Kubra mu am ca Abdullahi muy sëñ Abdullahi ñu jox ko soxna Fatimatu Suxra mu am ca Ibrahima keroog bi nga xam ne feeñ na jamono sëñ Daam Abdourahmane Lo jógee Njaaréem jóge ndaam dem njaareem fekk fa sëñ Touba sëñ Touba moo bind waskur fil kitaabi Ibrahima jox ko mu xam ne kii Ibrahima lañ ko doon tudde kon ñaani sëñ Touba yëpp noonu la mel bi mu jógee gànnaar nag ba ñëw ci yéen Jolof la wax maam Cerno Ibrahima borom Daarul Muxti na ko suñu borom daf maa joxati ab yàq bu rëy boo xam ne nee na bu ma ko def ci ndab lu xumaag bu ma ko def ci ndab lu bënn bu ma ko def ci ndab luy senn yàq boobu nag laa bëgg nga ñëw wërali ma ndab lu ma ko yàq ndab loolu boromam du ma sa lekk moyal waxuma la moyal waaye du lekk am lënt doomi soxna ju man alxuraan lay doon te day dëkkee jaamu yàlla nee na maam Thierno bi mu daaneelee mu ne ko loolu sama xel am na fu mu dem mu ne ko seeti ko ba xam ci la ñëw nag Mbakol kër Modou Asta fekk na Modou Asta di nitu yàlla koo xam ne wax nañ ne bu masaa ràbbale ay loxoom fa boppam teg ci tëdd ci njoowaan gi jëmale boppam sowu su dalee bàqara balaa wëlbatiku waa daa def minal jinnati wannaasi su defee minal jinnati wannaasi na dongo yi wàcc leen muy bëccëg wàcc leen ñu julli tisbaar su jullee tisbaar ba noppi mu ràbbalewaat ay loxoom wëlbati boppam mu jëm penku tànk yi jëm sowu mu dalaat kaamil bi su tàkk sant jot mu jàng minal jinnati wannaasi na dongo yi wàcc leen jàpp leen ñu julli àndaat ak ñoom jëm ci kër gi kon kooku ci jaamu yàlla lañ ko mas di fekk foofu la ko maam Thierno Ibrahima borom Daarul Muxti fekk mooy Modou Asta Jaxate na ko Serigne Touba moo ma yónni fekk soxna Fat Jaxate ne ci waar yi mu ne ko nee na dafa bëgg ndab loo xamante ne bii ku ci def aw ñam du forox du sedd te saa yoo ko bëggee jëfandikoo waat mu mel ne meloon mu ne ko
Fatima soxna Fat Jaxate na ko Jaxate Kaba Yéeri mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko jàngul te ànd ak kii te wujji sëñ Touba nga xam ne ca tool yi la teggee ba mu ñëwee Serigne Touba xool na kii li mu bëggoon am na ko mu ne ko ndab yi de bu fekkee ne du fa lenn nañ dem yët ma ya fa des ci la ñëwee sëñ Modou Asta fab soxna Mariama Jaxate ak soxna Astu Jaxate ñoom ñëpp jox Serigne Touba teg ci Serigne Amsatu sëñ Abdourahmane sëñ ñam bokkal ñëpp nga xam ne waxoon na seen wayjur waxoon na soxna Mariama Jaxate wayjuram soxna Jëng si la libaas ne ko yow de lu ne def naa la ko coono bu ne teg naa la ko daa nga togg ndékki topp ma suba ba takkusaan ngir bëgg ma lekk ko te duma ko nangoo lekk waaye tey nag yàlla fay na la loola yàlla fayee mennum yow képp ci àdduna yow la sëñ Touba di sab goro amoo goro bu góor amoo goro bu jigéen doom ju jigéen joo yor ma ngi ci loxoy sëñ Touba doom ju góor joo jur ma ngi ci loxoy sëñ Touba kon yow sëñ Touba rek ay sab goro kooku nag moo meññi soxna Mariama Jaxate wayjuru Cheikh Abdoul Ahad ma bëggoon nga ñëw andil ma portele jëmmi Cheikh Abdoul Ahad ci ak njaal benn fin jamono ak yi ci sëñ Touba wax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جلدي بوكي طالبي نيغي لين دي نويو ci turu sunub sëriñ di sunub soppe di sunu lépp muy sëriñ Hamzatu Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke di rafetlu jotaay bi ni ko sëñ Fallou waxe léegi ci présentation bi rafet na ñi ko teewe rek ñoo nekkoon démb kon bu ñu bëggee dugg ci ku toll ne Cheikh Abdoul Ahad da ngeen ma may tuuti rek mën nuyoo sëriñ Hamzatu mii mu bokk ci li may bëgg a dëggale samay wax mooy moom mii ñoo bokkoon daara te doomi sëriñ Abdoul Ahad yëpp kenn ku nekk bokk nga ak ñeneen daara te bañ fay nekk liggéeyal sëñ Touba taxoon boobu portale doy na ci ne sëñ Touba murid sadiq la doomam ju mas a am rek jox na ko sëriñ Touba te joxu ko boppam da koy jox ko bokkal sëriñ Touba kooko defar ko kooku mooy li nga xam ne mun ma ko woon a ñàkk a tàmbalee suñ bëggee duggee ci portale sëriñ Abdoul Ahad nag baatu as-suura mooy photo foofu dafa am ñett ci liñ tuddee xam-xam mooy mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shibah daa am ku ñuy nirole am kuñ koy niroleel am lu tax ñu niroo kon ki ñuy bëgg a nirole sëriñ Abdoul Ahad Mbakke la kiñ koy bëgg a niroleel gaynde la liñ niroo mooy dëggu moom mooy tënk bi ci gën a gaaw dëggu ga ca gaynde ba kenn du ko fontoo te ku ko seen ku nekk yëg ne seen nga gaynde te kuy jëflanteeg moom ku nekk bàyyi xel ne yaa ngi bëgg a jëflanteeg gaynde te ku mën a mucc ci moom it da nga ko daw ni ñuy dawee gaynde boo nekkee ci caaxaan kooku mooy suura photographie bi nga xam ne mooy adabu tamthil yi bu ñu ko bëgg a jox exemple waaye nañ ñëwaat tuuti ci askan parce que askan day loo xam ne it mooy léppi nit moo tax bu sayri naan nasabun taxsabun ula bi xulaahu xalladatha nujuumuha al jawzaau kon ndeke dara dana rafet waaye fam bokk da cay baax ci ñu xam ne foofa la jóge ba rafet moom sëriñ Abdoul Ahad Mbakke fi nga taxaw rek muy soxna Mariama Jaxate ma tënk ci ñetti tomb bi ci jiitu mooy sëriñ Touba niral ne ko sayyidatuna Mariama mi nga xam ne mooy wayjuru sayyiduna Iisa ibnu Maryam alayhi salaam kon loolu la muy tegtale mooy kon yaayam mook soxna Mariama mi nga xam ne moo jur sayyiduna Iisa am nañ shiba mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shiba la koy firndeel nag mooy keroog biñ nee sëñ Abdoul Ahad gane na àdduna fusti bi warfil xasanaat lañ njëkk a jàng ci noppam kon loolu day tegtale am nañ alaaqa ba tey alaaqa day loo xam ne dafay takk dara ba mu dëgër wala bu ci amul loola ñàkk dëgër bi ci desit mooy biñ ko yëgalee Sëriñ Tuubaa jëloon na yaakaaram teg ko ci kooku nga xam ne moom lañ bëgg a joxe ab fotoom dane nangu naa ko mag waaye nanguwuma ko gën ci koo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa di seereel tey la fi ñëw wala démb kon kooku bu tàmbalee liggéey kon dana ak Sëriñ Tuubaa lu mas a wax mbaa mu bës koo bëgg na ca sun borom di taxawee loolu ku ñu waajal la loolu la ñu tuddee isti'daad
mooy préparation ci tubaab mbaa ñu tudde ko waajtaay ci olof. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom it ni nga ko waxee day mel ne bi sëriñ bi jógee ci géej gi jaar ci yéen am fa juróomi at continué ñëw njaareem ci 1914 12 13 14 ci la gane àdduna kon day mel ne kon ci taawi ginnaaw géej gi la bokk. te am na fu sëñ Touba junjoon ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaaw géej gi ñeneen lañ mooy loolu nga waxoon ne am na ñum jëli woon gànnaar am na ñum dese woon ci biir réew mi te sëñ Madou Asta Jaxate moomu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko yoral ba jox ko ñooñu mu am ko ca. bi ci des tënk bi ci gën a gaawit mooy soxna Mariama Jaxate mii way juram jaamakatu yàlla la woon boo xam ne bokk na ci liñ ko seereel mooy daana yëkkati ci xasiday sëriñ Touba yi defe naa jaalibatul maraaxib la su ma juumut ba tax na sax bu masaana musóoru fukki jaalibatul la daan teg ci bopp bi door jël musóor gi teg ci te fu mu toll daf ko daan jàng di ko xaacu ba moo ma sa jàng di wër sa keesug sëriñ bi ba sëñ bi jox ko ci ay hadiya loo xam ne ba ca mujj daa mujj jël mbubbum boppam mi jox ko kooku ku muy sa way jur itam ñi ngi ci istidaad bi ñu waxoon ne nasabun taxsabul ula bi xulaahu xalladatha nujumuha al jawzaaw kon sëñ Abdoul Ahad Mbacké tur wi dikkaat ci beneen photo mooy Abdoul Ahad biñ ko tuddee am na beneen shiba ak wàccul mushabbah ak mushabbah bi ak wàccul shiba koo xam ne yow day jaamu kenn képp nga bi ko sëñ Touba waxee day niroog lim na waxoon ne dëkk bii benn dëkk la bañ wax ne Touba mooy Touba lii am Touba dana am Touba kenn gisu ko woon bi sëñ Abdoul Ahad tëddee cib lal mu ne kii mooy jaamub kenn kii bi sëñ Abdoul Ahad màggee doxiinu jaamub kenn di def jëfiinu jaamu kenn meliinu jaamu kenn loolu mooy ba sëñ Touba ne Touba dana doon Touba mooy bi mu ne sëñ Abdoul Ahad dana mas a doon am sëñ Abdoul Ahad loolu ba tey alaaqa la bu am solo ci wasfu boo xam ne ci day nekk wasfun daqiq sëriñ Abdoul Ahad itam di koo xam ne comme gaynde la foofu dañ ciy ñëw taxaw seetlu ci mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shiba ki ngay niraleel du niru léppi gaynde waaye daa jël ca gaynde di niroog ka shamsi nuuran kon shamsu bi daf koo niru nuur muy dafa niru jant bi leer gi waaye niruwu ko tàngaay bi wan nujuumi tafawuqan dafa niru biddiw bi kawe waaye niruwu ko tuutaay bi ka zuhri tolaatukum dafa niroog fleur ci boo koy xool waaye niruwut ak fleur mënut a jóge fa mu ne loolu la ñuy wax diqatul wasf si Abdoul Ahad nag bi muy niru gaynde daf ko niru ci hayba li ñu tuddee respect dafa niru ay gaynde ci bu nee tëll di dem kee nga seen yow mboolem nit ñi nga daan romb mosoo gis ca ku mel nee ci bu taxawee nii rek defagul waxagul soo déggee kàddoom it da nga yëg ne kàddu gii ngay dégg c'est la première fois nga dégg kàddu gu mel nii te loolu seere si mooy alaaji Abdoul Aziz Sy rahimahullah wa radiyallahu anhu daana wax naan ak julli bu amee nun doomi soxna yi li fekk sëñ Abdoul Ahad waxagut dégg guñ dëgg loolu ku la ko seereel kon li ma waxoon ne baat bi dafa wëlbati ko niroog jëmm jeeti waaye jëmm jooju ak baat bi li ñuy niroo nag bu jëf ji dikkee moo koy confirmé waat ndax musta jëf lu tuuti musta jëf luñ naan accam musta jëf dem ba yàgg muy bàyyi li ñu tuddee arrière moom iqdaam la daan def te mooy attaque man ab attaquant la woon ci lépp lu baax waaye musta cee nekk mukk mutaaxir daawul jëm gannaaw mukk kon boobu photo nag buñ la ne sëñ Abdoul Ahad ngi nii nga jógoon Burkina Faso te xamagoo woon kuy sëñ Abdoul Ahad boo nee jàkk jëmm ji te waxagut nga dégg kàddu gi mu wax nga geesu gis jëf ji li nga doon ragal ci gaynde lépp nga ci boo nekkul ci dëgg waaye nag am na cofeel gooy am ci moom ci gaynde ndax gaynde kat liñ koy ragal ñëpp ko bëgg fii ne ku bëgg a wax lu leer ci gaynde ngay jaar ko gis aw photoom da ngay wane ne gaynde moom mooy buurub rabi àll yi kon kooku am na lenn ci cofeel waaye nag liñ koy ragale mooy kii koy ragal mooy ku nekkul ci dëgg su ko defee loolu mooy première photoom bi nga xam ne am na hayba waaye nag am na beneen mutaabaqa mooy diggante dëggu gi mu dëggu ak sóobu gi muy sóobu mën na cee jëlaat photo Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon seytaane ak Omar duñ bokk wenn yoon duñu bokk wenn yoon bu seytaane tegee ci yoon ba seen Omar dëngulu ndax lan loolu Omar dëggu gi mu dëggu ak seytaane caaxaan gi mu caaxaane moo taxoon mook Omar duñ bokk wenn yoon sëñ Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu bi mu fiy nekk léegi da laa xamut waaye ba mu fi ne gouvernement bi luñ masaana nos daanañ ko ci bàyyi xel
buñ masaan wax dara nag mbaa bu ko sëñ Abdoulaye déggee mbaa dégg na ko ak mbaa ba mu ko déggee lu mu ca wax ñett yooyu te daawul dem conseil des ministres daawul bokk ci dara waaye bàyyi woon nañ ko xel bàyyi xel gu toll ne te it loolu waxoon na ko fi defe naa ci waxtaan wu yeggul dara bam naan sëñ Touba moom yat bi nga xam ne moo koy reyal ñu nekkul ci dëgg jaan yi mi ngi fi te ba tey ba léegi yat waa ngi fi yat woo nu jumbul kenn kon noonu ngay dégg ne moom dëggu gi mu dëggu te baatu siddiq wala ñu ne saadiq wala ñu ne almuridu saadiq aqwaal ay wax yu bare ngi ci biñ ko laajee imaamul xasaali radiallahu anhu te mooy philosophe bu mag bi nga xam ne mi ngi fi jóge 505 ci gàddaay gi daf ne assaadiqu man yasduq fi aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi loolu lépp ngi seen blaat dañ ne murid saadiq mooy koo xam ne day dëggu ci buy wax day dëggu ci comportement boo ko gisee waaye day dëggu ci buy jëf assaadiqu man yasduqu fi aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi ñett yëpp boo gisee seen blaat da nga fekk mu tat bi maanaam mu nekk ci moom mu tabaq muy loo xam ne noonu la bindoo dëgg googu mu dëgg woon nag kon buñ ne seen blaat man mu dëggu ma buñ ne seen blaat man mu gëm ma buñ ne seen blaat man mu wóor ma buñ ne seen blaat man mi nga xam ne mënta farle dara lu dul dëgg loolu mooy benn suura ci buñ bëggee wan kan mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. ok baax na kon mbokk yi ñu ñëwaat ba xaar ba mu dellusiwaat incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Makhtar ñu ngi lay santaat bu baax a baax di la gërëm di ni nga andee porté la Cheikh Abdou Lahad day mel ne photo bi nga ko misaalee nuróo na ak jëmm ji ci mooy li nga andi ne Cheikh Abdou Lahad mën nañ ko misaal ci gaynde sëñ Abdou Lahad benn baat dëggal na rek li nga doon bëgg a wax lépp mooy kero ba muy wax ne tey jii de damaa bëgg a waxee baatu maane ba bu ëllëg gi si biir la ngeen lu ngeen dégg te bokkut ak li ngeen waxoon nga xam ne loolu dañ ma ko waxal moo ne waaye man tey maane laay waxe daal di cay teg benn baat daay wax ne maane bisu tey li feeg maa ngi fii nekk sëñ Touba laa fii nekk baat boobu nag moom ci boppam moo ñu ko jàngal wax ne booy wut xarit baa àndandoo seetal koo xam ne waxi démb ak jëfi teyam boo leen boole mu nekk benn daal di wax ne booy wut nit a ngoogee booy wut xarit a ngoone booy wut àndandoo ngoone kon ku dëggu woon la ci mbooleem lu muy def maanaam bi dëggu gi dafa feggoo ak nite gi nit dana dëggu te du nite nit dana nite te du dëggu Sëñ Abdou Lahad dafa boole dëggu ak nite ci biir nite gi xàmmee li nga moom ak liñ la boole ak li sa yoon nekku li mu bokk dalay wax bu baax parce que position ba mu ci taxawee li mu moom mu wax la ni mu koy téye li yoonam nekku doo ci dégg kàddoom li mu bokk daa waxoon ne tey jii damaa bëgg ñu déglu ma bëgg bu fekkee ne rajo bii na ci réew mi Sénégal da koo moomatul nañ ma ko wax ma yamale ko rajo ba ca Mali ak ba ca Guinée amul carte d'identité Mali amul carte d'identité di Guinée te dafa fay impôt kon ab sénégalais la bu am identité sénégalais di ab citoyen xam ne ci rajo bi la bokk rajo bi rajo nationale la tudd mu andil la baat bu leer nañ boo xam ne loolu dootoo ko ci mën a génn mu ne bu fekkee nag Sénégal da koo moom te ñun mu ne bokkuñu ci nañ ma ko wax léegi leer mu leer su boobaa ma def li nga xam ne ñu la suñu way jur ya doon def rajo jumaa ji moom ñoo ko moom digal Sëñ Abdou Khadre ne ko lu fi xewati na nga ko yëgi daa di wax ne ay nit lañ yu ànd ak seeni xel ay sénégalais lañ yu wóor ak jur la ñuy wàññi di leen jëme fu leen neex waaye nit nag moom daa am yoon wooy jaar ak moom kon loolu xamee na ci maanaam li mu bokk cër bi mu ci am lu mu ko war a defee bi mu agsee ci li nga xam ne moo ko moom daa waxal boppam ci ne dëkkub Touba bii sàmm moo ñu ci war ak saytu ak ñoŋal daa di wax nag bis nekk tey nag jël naa décision ci ne képp koo xam ne jàpp nga ne lii ma fiy tere doon nga dara ci dëkk bi ba jàpp ne war nga koo bàyyi nay tey balaa baatin bay ñëw saa si fekk la fa loolu kon wane ne décision ci li nga xam ne moom la moom kon loolu day tegtale rek li nga ko doon mandargaal moom Cheikh Abdou Lahad saa yu jëfee day nuróog na nga ko mandargaal kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mu mel ne sëñ Abdou Lahad ginnaaw bu ñu la nuyoo bëggoon nañ nga ñëw ci ñu fàttali ne sëtub Serigne Saliou Touré la waaye di doomi Serigne Amsatou bëggoon nañ nga ñëw ci sëñ Abdou Lahad maanaam bu fekkoon ne dafa def tafsirul Qur'an dañuy wax ne ni mu déggee alquran maanaam jéggi na dayo su dee wax ci xam-xam nga ne li mu jàng ci ay téere kenn jàngu ko te bu dee wax ci baatu wolof du juum ba làkk ca ay arab wala mu dugal ca leneen ñu bëggoon a xam loolu am njàngam faw nit ñi xam ci tuuti ba xam
fi nga xam ne fi la laytaayam teg ak may yàlla gi ko fekk ci biir jàng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko si lool te wéral ko ba mbooleem li mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu eggale ko te na mu ko bëgg. waaye tamit di nuyu kilifa kër gi di sëriñ Sidi Mbacke mu sëriñ Abdou Lahad ak sunu sëriñ bi ñu nekk fii tey ci jotaay bi sëriñ Hamzatu di ko ñaanal pour yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñu ko naan itam noonu la ñuy nuyoo mbooleem jullit yi ak mbooleem murid yëpp. xam naa di rafetlu bu baax li nga xamante ni suñu Maxtaar wax na ko di ubbee ci sëriñ Abdou Lahad suñu Fallu pour ñëw ci laaj boobu laaj bu am solo boobu nga xamante ne ma ñëw tuuti rek ci li suñu Maxtaar doon wax léegi ci jégleel yi nga xamante ni sëriñ Abdou Lahad am na ko muy keroog bi nga xamante ni gane na adduna guddi gi mu waree gane adduna wala boog bis bi ci guddi bi sëriñ bi na ko woo ñu bëree bëri ci mag ñi ñuy jàng xasida ci guddi yi mu wax leen ni kat dafa am gan goo xam ne moom lay waajal ñu sëriñ Abdou Lahad gan bi bëgg a ñëw ba nga xamante ni tamit gane na adduna ñëw na wax nañu sëriñ bi demal na fa boppam ba kaala bu ñu yore woon moom sëriñ bi mu jël ko wax ni nañ ko muure loolu tamit di ñu firnde rek cër bi nga xamante ni sëriñ bi sëriñ Abdou Lahad am na ko ak ndëkk mi nga xamante ni sëriñ bi déggoon na ko ci bi ñuy gane àdduna. soxna Mariama boobu ñu wax tamit comme ni nga ko waxee rek mu nekkoon koo xam ne ci kër gi ab taalibe la jàppe woon boppam ndaxte wax nañ ni li nga xamante ni moo waroon digganteem ak moom li nga xamante ni moo waroon digganteem ak maanaam li nga xamante ni sëriñ bi dafa war maanaam sëriñ bi daf koo war di jox ndax kenn ku ne xam na ni nit ak ki nga xamante ni mooy sa wéttal am na loo xam ne moom la lislaam waral pour nga war koo def ci moom ay waruteef wax nañu soxna Mariam daan jox ci ay waruteef da ko daan jëlaat di ko def addiya kon loolu yi tamit day firndeel ni moom lim nekk ci biir kër gi yëpp rek sàkku ngërëmal sëriñ bi rek moom ci loolu la nekkoon. moo tax sëriñ Abdou Lahad daan wax ni ñun ak taalibe rek moo ñu war a ñor ndax moom lañu doon. bu ko defee kon bu ñu ñëwee ci biir li Sëriñ Fallu Galas laaj muy sëriñ Abdou Lahad fu mu jànge Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk dalal boppam moo ko dalal commencé ko waaye ginnaaw bi la ko jox sëriñ Amsatu Jaxate ba mu ko joxee itam dane ko li tax ma jox la ko du li nga nekk nijaayam maanaam du ngir aada xam nga li ñu xam mooy nga jël nit jox ko nijaayam ngir féetale ko mu ne ko loolu taxul ma jox la ko waaye yar bi ma def ci yow ak jikko yi ma def ci yow moo tax ma jox la ko ci la ko sëriñ Amsa jël yóbbu ko Touba boobu mi ngi am juróom-ñaari at sëriñ Abdou Lahad njëriñam juróom-ñaari at la fa def bi mu demee ba toll jàng ci lañ ko yóbbu Touba sëriñ Amsa di ko jàngal waaye comme sëriñ Amsa Jaxate yi tamit danaan faral di sëriñ bi da ko daan wóolu bëri di ko binduloo amatul jot mu jël ko jox ko sëriñ Alsaan Jaxate mu jàngal ko nga xam ne sëriñ Alsaan moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan ci atum 1926 boobu nga xamante ni ci lañu wax ne ci la mokkal léegi suñu am solo ko daan jël di ko yóbbu ci sëriñ bi sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na ci boo xam ni njëkk 1926 boobu am na ci bu mu ñëwoon siyaari si sëñ bi ànd ak suñu am sa ak suñu Abdoulahi Jaxate mu laaj leen liñ mujjee jàng maanaam bindu barki dem bi mu laaj leen ko bi mu leen laajee suñu Abdoulahi ne ko suuratul Fattahi laa toll suñu Abdoulahi Jaxate ni ko man suuratu Suura laa toll mu ni nañu tari mu tari loo leen bi ñu taree sëñ Abdou Lahad comme li nga xamante ne mooy dal ñëpp rek kiy jàng kenn ko xam ne ni bindu démb wala barki démb pour nga jàpp ko na nga ko war a jàppee day xaw a des yàlla dogal ci bi muy tari mu li ñuy wax gaar ko
loolu sax dinaa ci taxaw wax ni lenn ci mbokk yi dañuy wax ni Sëñ Abdou Lahad xel mi daa naqari woon déedéet demewul noonu doomi Sëñ Tuubaa xelam mënta naqari mënta naqari dëgg la waaye daa fekk ne xëy na loolu ko dal dafa am lu ko yàlla nammaloon foofu ndax bi ko loolu gaaree sëriñ bi dana ko fàtte de saytaane koy def moo koy waral waaye nag tey dinaa def ci yow dinaa la ñaanal dinaa def ci yow loo xam ni dootoo fàtteeti ci la ko ñaanalee ñaan googu mu ko ñaanaloon ak ya ca xewoon wax nañ ni la commencé ca booba Sëñ Abdou Lahad lépp lu mu xool wala mu jàng ko rek daf koy mokkal te du ko fàtte ci biir loolu kon noonu la demee moo tax diwaanu naar yi Mauritanie way yi ñu daan way Sëriñ Touba daf ko mokkaloon diwaanu Cheikh Ibrahima Diop almasari bi daf ko mokkaloon moom sax moo ko dajale diwaan boobu wax nañu Sëñ Abdul Wahab mu Sëñ Ibrahima Diop almasari daan nañ ñëw di ko siyaare belal Sëñ Abdou Lahad ne ko taril ma xasida Sëñ Ibrahima Diop yi ci biir buy tari léeg-léeg day tari xasida goo xam ni day mel ni Sëñ Abdou Lahad dégg maanaam mosu koo dégg mu ne ko loolu de xanaa newul ci diwaan bi day mel ni nekkul ci diwaan bi mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga bind ko nga indil ma ko maanaam loolu wane ni moom dafa mokkaloon diwaan bi ndax mokkal gi mu ko mokkal moo tax ñuy tari xasida bu ci bokkul mu xam ko bu ci nekkul loolu moo waral da ko mokkaloon loolu firnde la ci niki noonu yi tamit way sëriñ bi ay xasidaam ak i taalifam mbindam li mu ci mokkaloon dafa bëri niki noonu itam way sëriñ Bay Jaxate yi li mu ci mokkaloon dafa bëri kon bi nga xamante ni mokkal na alxuraan bay jàng xam-xam ba tey Sëñ Amsatu moo ko doon jàngal ginnaaw bi la fi sëriñ bi jugee 1927 Sëñ Moodu Mustafaa jël ko yóbbu ko Tindóori boole ko ku ñuy wax Sëñ Maxtaar Jang mu di ko jàngal waaye ñaari at la fa def ba mu fa jàngee lu tolloog ñaari at ci la ko Sëñ Moodu Mustafaa indiwaat Touba boole ko Sëñ Abibu boobu Sëñ Abibu mi ngi njaareem waaye Sëñ Moodu Mustafaa dafa wax ne na ñëw nañ ko jëli Touba wax nañ ni Sëñ Abibu Sëñ Abdou Lahad moo dem jëli ko te bi mu koy jëli itam moo ko paasal moom Sëñ Abdou Lahad akub jébéer bu mu àndal yaa nga xamees na jébéer waaw moom moo leen paasal loolu kon day firndeel fonk gi mu fonkoon xam ak it sàkku barke ci moom rek ndax ki nga xamante ni ci moom ngay wutee xam-xam jaadu na nga di ko teral noonu la ko sëriñ bi waxee waaw ki lay jàngal da nga ko war di teral ndax xam-xam bi nga am mën a barke kon noonu la Sëñ Abdou Lahad jànge wax nañu bi mu nekkee ci daara ji Sëñ Abiib di ko jàngal daanaka morooma ñi ni ñuy sonnee ci yëf yi moom loolu doon ko ci fekk maanaam moom comme que lu mu jàng benn yoon wala tuuti rek daf koy mokkal daf koy xam du ci sonn kon loolu day firnewaat rek ñaan googu sëriñ bi ñaanal kon Sëñ Fallu Sëñ Abdou Lahad daal mën nañoo wax ni ñii ñoo ko jàngal muy Sëriñ Touba nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate Sëñ Alsaan Jaxate Sëñ Abibu ak Sëñ Maxtaar macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf sëñ Maxtaar day mel ne sëñ Maxtaar ñëwoon naag ñun ci portale bi ñëwal nga ak ñun itam ci wàllu njàng mi waaye day mel ne ci biir njàng mi bokk yi ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad ñaanu Sëriñ Tuubaa googu mu def te siiw na ci ay nettali yu baree bari nangu naa ci làmmiñu sama waajur wu ñuy wax Sëriñ Cheikh Jaxate muy wax ne sëriñ bi mas na koy nettali moom Cheikh Abdou Lahad keroog bi sëriñ bi defee ci moom ak léegi ne ko gisuma fi lu ma fàtte yaakaar naa ne sax xel mu neex moomu am na ku ko mas a nuyu jébbalu ci moom jox ko ab limu xaalis bu tuuti demaat at yu bari defe ne sëñ Abdou Lahad xàmmiwu ko sëñ Abdou Lahad leeralaat ko bis bi mu jébbalu ci moom ak waxtu wa ak lam ko joxoon ci xaalis yaakaar naa ne loolu tegtal yu leer la ca ñeneen ñi ñëw ci suñ kanam mën nañ koo firndeel beneen bi ci topp itam xam-xam ndakate ku ko bëgg doo tayel te doo romb dara sëñ Abdou Lahad lim jàng ci téere xam-xam yi waroon na koo day lim jàng ci téere Sëriñ Tuubaa yi waroon na koo day waaye ku wax dara ci wàllu xam-xam jëmee ko ci Sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad da daan def yitte pour mokkal loolu moo ko yóbbee woon mu mokkal diiwaani sëñ Ibrahima Diop almasari yi looloo ko yóbbee woon mu mokkal diiwaani naar yi looloo ko yóbbee woon mu mokkal diiwaani sëñ Bay Jaxate yi ndax ñoom ñëpp ci sëriñ bi la ñuy wax te bis dana ñëw sëñ Abdou Lahad taawu yoon bi kon kuy wax ci sëriñ bi war naa xam say wax loolu sax moo ñu may tawfeex ju toll ne li may wax ne sëñ Abdou Lahad daa bari ay fenêtre yi jaamu yàlla fenêtre waxuma la bunti waaye fenêtre yi mi jaamu yàlla dafa bari léegi xasida yi sëñ Bay Jaxate yi
koo toog mu déggub jataay dana ne sëñ Bay Jaxate noonu na bu du toon sëñ Abdu Lahat dañ koy fàtte sëñ Abdu Lahat ko dajale jànglu ko ba noppi def ci ay yitte diwaani naar yi sëñ Abdu Lahat ko móollu diwaani sëñ Ibrahima Diop almasri yi sëñ Abdu Lahat ko móollu ñàkk ci alal ju baree bari booba dañ naan sëñ Abdu Lahat daa bëgg téere wala daa bëgg waaye nekkate booba day fàggul yoonu murit ëllëg ñu am ay delluwaay jaajëfal bu baax a baax